Assane Gueye TFM journaliste TFM Assane Gueye nee na gars yi faaw ñuy forcer réegi nii dee ngi ree nee na dëkk bi daa mel ni daa dëgër Assane Gueye xanaa daa dëgër ci yow xam nga yéen bu ngeen tàmmee lekk ginaar xam nga ay ginaar moom boo ko tàmmee lekk te lekk dibi voilà boo gëstoo loo wax voilà yaakaar naa ne da ngay daati mën a xam nga happiness voilà loolu nag moo fi jeex voilà xam nga ñun moom wax dëgg yàlla dañoo gëm suñu bopp ñun moom lu ñu am lekk tàmm nañ ko keesu miskit mën nañ ko wàññee mën nañoo reere keesu miskit du ñu wàññi dara ndax tàmm nañ ko ba pare te dañuy liggéey ñu ngi liggéey voilà ñun moom bu ñu waxatul yaakaar naa ni yéen waru leen wax voilà moo tax gis nga ko adduna bi chaque jour gis nga ko suñu borom rek voilà jamono bu nekk nam koy def rek voilà fi mu toll ni dafa mel ni dafa wëlbati jamono parce que yéen seen yaram da ngeen ko tàmmal ay ginaar ay lekk yu neex wala ay dibi wala yor xaalis seen poos wala yor seen i oto seen i posero wala oto bu mën a doon di wër ndakaaru wala di wax bu ko defee ngeen jàpp mais yaakaar naa ne dëkk bi surtout sax bu dul dara yéen comme Amadou Ba ngeen àndaloon te Amadou moom continuer la waxoon continuer maanaam bu ñëwee day continuer voilà léegi Ousmane Sonko ak Diomaye jël nañ réew mi moom neex na ci ñoom ndax ñun moom lañ tàmmoon di lekk ñu ngi koy tàmm di lekk ba léegi te ñu ngi liggéey saa su nekk voilà di wàcc voilà comme yéen nag da ngeen a tàmmoon lekk yu neex loolu nag jeex na ndax xam nga gars yi fi nekkoon moom yaa ma gën a xam soo leen tuddee ci seen rajo boobu noonu rek wala nga rayal seen ginnaaw rek voilà yaa ma gën a xam waaye daal ngeen xam ne daal wax dëgg yàlla réew mi moom fi mu toll nii neex bay bëgg a dee la def te day gën a neex incha allah rabbi ku mu neexut ci yow nag nga xam ne rek voilà jamono toll foofu noonu jamono moom day neex ak ko naqari rek jamono kat day neex ak ko naqari mun di neex di dem rek voilà amul benn réew mi neex di dem réewu développement yi yëpp a ci yem réewu développement yi par weer la ñuy fay voilà te bu ñu fayoo ko xam nañ fi ñu koy def bu baax a baax a baax am nañ ay location voilà xam nañ dund gi ni muy demee foofu noonu waaye xam nga fii nag moom yaa ma gën a xam gars yi tolloon nañ foo xam ni moom voilà pasare xaalis bi rek lekk ginaar lekk say dibi jàpp ne moom voilà réew mi moom fépp a neex waaye tey nag mu dem a dem ba maanaam xam nga loolu maanaam wàññeewu nga ne voilà kenn du ree nit ñaa ngi reekat voilà dafa dëgër neel dafa dëgër sa côté yow waaye am na ñoo xam wax di yàlla dëgër ci seen côté voilà bul maas noonu gi daal boo dëgërlee xamal ne da ngaa dëgërle waaye bul jàpp ne nag Sénégal gépp a dëgër am na ñoo xam ne dëgërle woon de voilà am na ñoo xam lañ daan xëy di lekk di ko lekk chaque jour ñu ngi koy lekk bu dee keesu miskit lañ daan añee ak reere ñu ngi koy def mu neex way bëgg a dee ndax loolu lañ tàmm moom lañ xam yéen nag bu ngeen tàmmee seen i ginaar ak seen i dibi ngeen dem ba sentir ne dëkk bi daa dëgër ci yéen la dëgër voilà xam leen ko bu baax a baax a baax a baax nañuy sant yàlla voilà àdduna ak loolu moo ànd sant yàlla bu neexee ñu sant yàlla bu naqaree ñu sant yàlla waaye waruñu nekk ay na mag yi jëmm wax dëgg yàlla ñu xam ne jamonoy doxee ñu bëgg fee nekk rek naan dëkk bi daa dëgërul de voilà nañ leen sant yàlla maa ngi leen di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal